asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax di siyaare mboolem képp koo xam ne nii yaa ngi topp suñu seen YouTube bi di 94 Walf Sénégal seen actualité xam ngeen ko bala ñu dugg ci actualité bi rek dañuy nuyu ñëpp rek bàyyi woon kenn voilà coow li nga xam ne nii moo lëmbee fii ci réew mi mooy borom ñaari tur yi voilà ñu gis rek kenn ku nekk rek yaa ngi ciy wax waaye bala ñu ci ñëw dañuy ñëw ci chauffeur si nga xam ne tey dañoo grève voilà transporteur yi nga xam ni dañoo grève voilà ñii grève ñii grèvun ñàkk ànd googu noonu lan moo ko waral kenn xamul xanaa ñoom ñoo ko xam voilà léegi aywa grève bi ndax solution la non man gisuma solution bi ndax depuis 1960 ba léegi ñu ngi grève te amagul luñ bëgg kan ñoom lan lañ bëgg ñoom loolu mooy wax ji nag lan lañ bëgg voilà lii problème bi mooy nañ ko wax rek dëgg rek la ñuy wax ñun mooy chauffeur si oto yi ñu leen di jox moo xam seexu sërif yi la moo xam biis la voilà oto yooyu bu nekkee lu bees bu nekkee ay oto yu bees ndax bu oto yi ñëw day am ànd ak porte bagage déedéet du ànd ak porte bagage de wala boog yu ci bari dañ ànd ak porte bagage léegi ndax biis bi buy ñëw day ànd ak porte bagage déedéet du ànd ak porte bagage de voilà ndax day am ay banc traversant yu nekk ci biir déedéet ay banc nombre lay am lan moo tax tubaab bi liggéeyee ko noonu moom xam na ko xam na ni lii bi mu koy def am na kaaraange ndax xam na ni warul def si chargé wu ndax bu fekkoon ñoom biñ lay jox oto bi am na ay banc traversant nga xam ni kon ñoom programmé nañ ko ci voilà waaye lan moo tax programmé wuñ ko ci bëgg kaaraange doomu aadama benn bi ci jiitu mooy boo duggee ci oto yooyu noonu di daw long voyage boo toogee ci biir oto bi da ngaa war a nekk à l'aise voilà tranquillement kenn waru la sooy parce que da ngaa jëm long voyage nekkoo ci biir dëkk bi voilà loolu yëpp lu mat a bàyyi xel la aywa léegi nag ñoom duñ def loolu léegi lan la ñuy def dañuy ñëw yokk ci banc traversant yi léegi buñ ci yokkee banc traversant yi léegi nag da ngay gis ni kon voilà oto bi bu defee soog maari day tali nit ñi dañuy tàncu ci biir oto bi voilà kon dèjà benn kaaraange ngi noonu benn ñàkk kaaraange ngi noonu beneen bi ci des tamit mooy boo toogee ci biir oto bi voilà doo jël nombre doo nekk à l'aise doo nekk à l'aise voilà kon leer na ndax long voyage nekkul ni da ngaa nekk ci biir dëkk bi loolu rek problème la yéen chauffeur si voilà te loolu war ngeen koo lijjanti ndax yéen bu oto yi ñëwee tey du ngeen gis maanaam nombre beeg yi muy jël de yéen a ngi xool nan ngeen ci mën a amee xaalis parce que porte bagage bi bu ngeen ci yebee ay bagage xaalis la yéen xaalis bi dañ ngeen xool dootu leen xool kaaraange nit ki dootu leen xool sécurité doomu aadama bi déedéet dootoo xool maanaam ni oto bi nombre la war a jël lii mooy normal lii moo tax tubaab bi defar ko dootu leen xool loolu yéen voilà kon mi ngi noonu bu dee seexu sërif yi tamit astafurlaa bu dee tamit vari gaynde yi voilà seexu sërif yi noonu kon loolu dafa nekk loo xam ne nii lu mat a jàngat la moo tax yéen a ngi def ay grève lan moo tax ngeen di grève voilà te grève bi ayo depuis 1960 ba léegi yéen a ngi koy def amu leen solution kat est-ce que jotul ngeen seq taabal ñu waxante ay dëkk voilà loolu moo gën parce que bu fekkee dañ ne grève ñii nanguwul voilà ñii seeni oto ngi daw ñii seeni oto dawul voilà ayo kan léegi lan mooy problème bi kan problème bi y a quelque chose voilà kon daal yaakaar naa ni war nañoo gën a bokkaat nday bokkaat baay di xàccandoo di dóorandoo ñuy waxante ay dëkk oto bu bees buñ la ko joxee noonu ñu ko indee noonu bu fekkee da nga ciy daw longue voyage ngir yàlla bu ci teg ay banc traversant bu ci si chargé bul teg ci kaw ay porte bagage bi ay bagage jëlal nombre dem ak moom bu fekkee am ngeen ay garage ngeen di jaar ci garage yi di vider di defaat entretien di xoolaat bu ko defee après ngeen door a teguwaat ci yoon bi waaye dara bu fekkee amu leen entretien bu fekkee bu ngeen déparé du ngeen def entretien du ngeen xool pneu du ngeen xool dara aywa léegi nag mi ngi nii fii la transport bi toll voilà yaa ngi xaw ma jéebe nag yaa ngi noonu yaa jiite transport bi waxtaan leen ba jubóo rek waaye en tout cas daal grève bi moom du solution ndax yaakaar naa ne chauffeur si moom yàgg nañuy grève moom jamonoy Abdou Diouf ba léegi foo dégg ñu naan transport bi dañoo grève ak voilà oto yi dawatunoog te loolu amugu leen benn solution te kenn xamul benn solution ngeen bëgg en tout cas daal oto yi nga xam ne moom ay oto yu bees lañ ñu koy wàcce fii duñu am ay porte bagage ngir yàlla bàyyi leen xaalis bi ngeen di jiital di xool xaalis bi xam naa nag wax moom metti na lool du neex nag waaye lii mooy dëgg ab oto kenn du ko si chargé tubaab yi noonu lañu ko liggéeyee noonu lañu ko liggéey boo demoon ci réewu tubaab yi tey maanaam tey seen oto yi noonu ñu ko liggéeyee noonu ñu teg banc yi amul banc traversant nga jël benn banc traversant rek teg ko fa bu soobee yàlla yow bu boobaa dootoo dawal oto moom xam nga koy dawal oto moom waaye du doon yow
voilà danañ la sanctionné te tamit dana nangu sa permis te dootoo dawal oto voilà loolu ay loi la moo tax sëyuñu ko xalaatuñ ko léegi nag yéen fii dañ leen indil oto bu bees tàq voilà ngeen teg ci ay banc traversa jël kaw porte bagage bi ngeen def porte bagage voilà di si chef ay bagage ngir xaalis kese ngeen ci xool voilà li ci des nag mooy voilà seen grève bi voilà yàgg na fi daal xaw ma nag boobu ba léegi yéen a ngi grève ba léegi gisagu leen solution nag mooy problème bi aywa loolu lañ ci doon indi beneen bi ci des tamit moo di borom ñaari tur yi gis nga fii nañu gën a yaraat xale yi gën a jàppale waat xale yi farlu ci ñoom bu baax a baax a baax a baax voilà chaque jour ñu koy wax ñëpp a ngi koy wax xale boo ko juree chaque jour saa su nekk bu fekkee daa nekk ci école ba bis bu yàlla sàkk deel xool saagam voilà chaque jour saa su nekk deel waxtaan ak moom dee ko wax di ko xelal bu baax a baax a baax ci fréquentation yi nga xam da koy fréquenté voilà parce que li problème bi mooy doomu aadama am xelam soriwul voilà lu ko këf dafa yomb surtout nag jamono bii ñu toll nii voilà ñu toll nag ci mujjanteelu jamono aaxiru samaan voilà daj dëpp ji nga xam ne maanaam saytaane dafa gën a ngeem dafa gën a am doole te dafa yabal ay nitam fu nekk ci àdduna bi tasaare leen fa te xam na ni loolu noonu pour mu gën a yomb pour mu gën a gaaw mooy xaalis jël na lépp xëpp leen ci xaalis bu dul jeex ñu yor xaalis bu dul jeex ci àdduna bi boo xoolee tey jii lobby yi li ñu yor ci xaalis lakk jeexulu ko waaye ñoom pour lan la am nañ ay chef yoo xam ne liñ bëgg mooy yàq àdduna bi liñ bëgg mooy kenn dootul baax ndax xoolal tey li xew ci Sénégal ay nit ñoo xam ne ni ay tur yu baax la leen seen bàyyi yi tudde wala ñu nekk ay góor yàlla ñenn ñi jàng ba denc ak réer xam voilà nga xam ne maanaam loolu yëpp buñ ko boolee ayu lan moo tax mu dugg ci loolu noonu xaalis moo tax mu dugg ca fréquentation tamit tax na mu dugg ca ndax kii ñu ci tudd tey jii nga xam ne tooñ na waxuma mu yoonu murid xam nga gaa yi yoonu murid la ñuy wax waaye tooñul yoonu murid de maanaam waa lislaam la tooñ lislaam parce que lan moo tax mu wax la loolu mooy tey bu leen jàppe ne maanaam xaside yi ay xaside yi la ñuy jàngale nii rek xaside ay salaatu la ay salaatu ala nabi la voilà xaside yi maanaam képp ku koy jàng ku nekk yaa ngi salaatu amul leen benn uute voilà ay xaside yépp ci yam nag voilà kon loolu war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax léegi bu mënee tiim nag ay xaside di kuréel di jàng fekk moom am na leneen lu muy def mooy kon kooku yaa quelque chose léegi waxoon naa leen ko nag nee naa leen góor jigéen ngeen baal ma maanaam lan moo tax muy sañ a def loolu muy def bu koy def dootul ànd teg sagoom ndax munoo nekk koo xam ne ku tranquille nga ànd ak sa am xel ba pare wax dëgg yàlla tiim sa moroomu góor di def na ko sudul noonu voilà loolu kan faaw nga am loo jëfandikoo dégg ngeen ko ci biir enquête bi lañ wax voilà doon na wax ne voilà doon na laal tuuti ndax faaw nga laal dara pour rek nga tàqali ko ak sam xel nga tàqali ko ak sa sago ba nga mën a def li ngay def kon loolu wax dëgg yàlla nekk na loo xam ne nii lu ñu war a jugaat la voilà beneen bi ci des tamit mooy buñ jógee ci lii xam naa li may wax nii borom xam-xam yi xam nañ ko mooy képp koo xam dañ laa taqal ci lu mel nii moom wax dëgg yàlla ñun moom kenn duñu taqal ndax image lu doy waar la image fi mu toll lii dafay des ci image su nit ñi dafay des ci xelu nit ñi voilà bu ñëwee kon tey bëgg a toogaat ci kuréel yi dañoo war a lànk déedéet waratuñ koo nangu voilà ndax ñun topp ñu leen ngir seen jëmm ji déedéet dañ leen topp ngir xasida yi ngeen jàng ndax xasida yi ñun dañ koo xam bu baax a baax a baax voilà dañoo xam xasida yi bu baax kan booy toog tey ci kuréel da ngaa war a nekk nit ku sell koo xam ni boo wéetee da ngay sell boo wéetalikoo da ngay sell voilà gis naa ne nag voilà fii àdduna bi toll léegi fii jamono bi toll léegi voilà ku ci yorut oto wala suro ay jasneer yorut soro nga nekk jàngkatu xasida laa wax de maanaam jàpp nga ne yow boo yorul oto solo jasneer gañalaa solo wala yéero yu cher yooyu yoroo téléphone bu cher jàpp nga ne maanaam yow moom doona góor dara ci yoon wi voilà kon loolu nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax voilà gisoo mag ñi biñ fi nekkee doon jàng xasida yi ñoom soxlawul ci alalu àdduna nañ ci am ngërëmal Sëñ Tuubaa rek lañ ci doon sàkk moo tax am nañ ko ci tey jii ñi ngi nii dem nañ seen baat yi la ñuy delloo si waat di leen royaat ci am njàng ak yépp lan moo ko waral parce que Sëñ Tuubaa dong lañ doon gis ci xasida yi boolewuñ ko woon ak dara kenn mënu woon a jaar ci ñoom ba yàqal Sëñ Tuubaa déedéet Sëñ Tuubaa kenn mënu koo yàqal sax waaye maanaam yow ci sa jëm bopp yaa ci yàqule waaye nga xam ni kon lii yëpp liggéey bu rëy la fi mu toll nii liggéey baa ngi doorate la ndax fi mu toll nii saytaane ki gaayam dañoo taxaw pour yàq fu ñu mën a dugg fu ñu mën a porox ndoll xeebuñu ko ci ku nu mën a jaare nga nekk nit ku yiw ñu mën laa jox xaalis bu dul jeex wala nga mën a am
carte nga mën a am passeport diplomate di dem ak dikk di leen ko def parce que ñoom lii seen mbir mooy na adduna bi yëpp yàqu yor nañ xaalis bi dul jeex loo leen laaj ñu jox la ko te ki ñu gën a soxla na mooy ki nga xam ne moo gën a doon nitu diine ki nga xam ne moo gën a jege nitu diine yi moo tax kon nañu gën a farlu bu baax a baax ci lépp parce que ñun suñ tubaab duñ ko fowee voilà kon loolu nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax voilà kon yaakaar naa ni na ngeen ci bàyyi xel bu baax a baax bu kenn nungu nga nekk di sëgg maanaam nga nekk ci yoon wi foo mën a nekk bànqaas boo mën a nekk kenn di la def ay escalier di la wayadiloo ngir alalu àdduna suñ tubaa dàq fuufu alalu àdduna xasida yi fi bàyyi moo dàq fuufu alalu àdduna waaye gaa yi bari na yu bari yoo xam mu ngi ci biir te nit ñi dañ koy bàyyiwaale ci biir te du noonu maanaam folklore bi nga xam ne mi ngi ci biir voilà ñi nga xam ne nii façon njàngin weeg yu bari yoo xam ne war nañ cee gën a taxawaat bu baax a baax jàng dëgg sax daa war a góore ba nit ki buy jàng dënd bi di riir waaye jàng moo xam ne comme jigéen muy jàng ngeen baal ma ci kàddu gi tey moom danoo ñëw rek pour wax waaye ngeen xam ne kon waggar bi bari na lool voilà ñiy saytu loolu noonu di taxaw loolu nañ ci gën a taxaw bu baax a baax parce que mbir mi loolu la laaj adduna bi tamit loolu la laaj voilà bu ñu bàyyi dara fu ñu mën a dugg ñu nit xool voilà nañ lañ mën a def rek ba voilà mbir mi gën a ñoŋ nañ ko def voilà xale yi ñu jàngal leen adduna bii ñu nekk nii voilà ñu xamal leen fan la ñuy fréquent mënoo nekk di kuréel xasida ba pare nekk ci waa diine ba pare boo fa jógee dem ànd ak waa folklore ànd ak ñi nga xam ne ni ci milieu showbiz bi lañ nekk loolu mënul ne bu yàggee rek comme ci ñaar yi nag da ngaa ŋarale bu yàggee rek faaw benn bi xëcc la te benn bee moom bu folklore bee moom bu showbiz bi moom xaalis bi dafaa bari moom bu yàggee rek mën na la dévier foofu noonu tey voilà ayo kon nga xam ni dégg nañ ko bu yàggu rek moom as mi mu jàng benn mu roy benn mag moo xam ne nii mag mu baax la woon ci yoon albilo fixita bil jismi takraro li anno lil huda wannuru jararu albilo fixita bil jismi takraro li anno lil huda wannuru jararu voilà xam nga loolu nekk na li nga xam ne nii war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax képp koo xam ne nii da ngaa taxaw nekk ci xasida yi di jàng di kuréel di def lépp na nga pare te xam ne loolu Sëñ Tuubaa rek a tax nga di ko def ku nekk nag da nga ko gis ku nekk dina ñëw ci yow voilà ndax yéen leeru xasida yi nga xam ne moo nekk ci yéen ñu baree bari kenn ku nekk dina la gis kenn ku nekk dina la topp kenn ku nekk dina la xool voilà léegi nag prox ndoll yooyu noonu saytaan xeebu koo gaayam yi mu àndal voilà bu fekkee da ngaa nekk nit ku xaw a waye di bëggub xaalis rek dana la këf fëkk la te bu boobaa ayu la nga nekk ñoom nga xam ne ñoom nekk nañ ci lu bon la xaalis ñoom àdduna rek la ñuy jàmm léegi nag yow bu boobaa boo ci nekkee bu explosé lii rek lay jur bu explosé rek lii rek doo nga lay jur voilà man de wax dëgg yàlla foog mu ko woon ay waay man jàppoon naa ne lii du am ay waay lii mu ami nii lii kenn mësu koo gis ay waay man lii ban àdduna lañ nekk loolu képp ngir yi mujjee te fekk mbir mi dem fekk xoolal lii mag ñi gisoon nañ ko bu yàgg ba waxoon ko àdduna bi ñu jëm buñ ca tolloo voilà ku farluwu dëgg lii fëkkaate fëkk la kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax wax dëgg yàlla jóg jot na voilà beneen bi ci des tamit maanaam comme tey jii jàngkat yi nga xam ne tey moom wax dëgg yàlla dañuy wax rek jàngkat yi nga xam ne ni dañuy jàng ci njàngum baas njàngum aw voilà ñuy jàng ay góor nekk fa di ñappaaxoon ak noonu ngeen koy def ngeen baal ma loolu dafa war a dakk voilà loolu du am njàng folklore la loolay dëgg voilà est-ce que maanaam mbir mi maanaam faaw ñu wax mu leer voilà njàngum aw mii njàng bari di ñoo xam ne li ñuy jàng ni njàngum neexum baat voilà di njàng moo xam ne nit ñaa ngay jóg di tëjëxe yu kenn xamul loolu wax dëgg fa yàlla dañ ko cee boole mais bokk ci loolu mooy dëgg te loolu dafa war a jeex voilà loolu yéen a war a xool bu baax a baax yéen a war a saytu bu baax ndax gis ngeen lii ñu am nii amul kenn ku ko am voilà Sëñ Tuubaa moom wax dëgg fa yàlla li mu war a def lépp def na ko voilà Sëñ Tuubaa moom wax dëgg fa yàlla li mu war a def lépp def na ko aywa bàyyi nañu fi loo xam ne nii wax dëgg yàlla sëriñ bu mat sëriñ la te buñ ci jàppee voilà mag mu baax daan na wax naan tànki Sëñ Tuubaa yi mooy xasida yi te topp tànkam yi ku ko topp bu yàggee nga gis jëmm ji mooy kan kuy jàng xasida yi rek bu yàggee da nga gis jëmmi Sëñ Tuubaa voilà Sëñ Tuubaa nag gis jëm moom yombul doo n'importe moo koy gis déedéet faaw nga egg ci egg waaye faaw nga doon koo xam ne voilà
bi ci des moo di tamit Serigne Sam Mbaye xam nga ay waxtaanam boo dégloo ci ay waxtaanam lu bari daan na wax naan bari na bàmmeel bu ñuy siyaare borom ma nga sawara xam nga wax na ko mais ba mu koy wax ca jamono boobu noonu am na ñoo xam ne sax doon nañ diital am na ñoo xam ne sax doon nañ wax ah sëñ bi li mu wax nii moom doy na war de fekk jamono boobu noonu mag ña bañ fa nekk ña mag ñun dañoo dëgëroon parce que la muy wax ñoom du jóge ci ñoom te xam naa ne incha allah rabbi kat na suñu borom kenn yëbu leen voilà nga xam ni jamono boobu du ko gis la muy wax waaye jamono bii ñu tollool tey nga xam ni ba sëñ Sam Mbaye di wax loolu tey ji mi ngi mel ni tey la ko wax ndax tey xoolal kii nga xam ne nii tey ji moom la ñuy wax ne moo doon jàngkatu xasida di aas tey ji bu fekkoon tey ji maar day taali voilà faatu na léegi tey danañ ko wutal bàmmeelam buñ ko wutalee bàmmeelam léegi voilà maanaam léegi tey da ngay gis koo xam da nga gis ñoo xam dana ñëw di siyaare bàmmeel bi ayu léegi nag fekk moom borom ñaari tur yi la woon bu fekkoon feeñagul woon laa wax fekk boobu moom borom ñaari tur yi la ñuy siyaare bàmmeelam ayu kan léegi te suñ borom li wax ci borom ñaari tur mooy booy faatu ñu lay mbugal amul sax ma dem te ñëw te safara mooy doon sa kër parce que suñu borom da koo bañ da koo sib képp koo xam ne nag yaa ngi leen défendre di wang naka di jéem a jekkal ak naan voilà c'est-à-dire rek nangam nañ tey ak ya ci aju te moom mu taxaw waxal boppam mooy yow yaa moom a yem bu ëllëgee yow mal xiyam bu suñu borom di atte yéen ñaar lay boole attandoo ndax yow yaa àndoon ak moom te la nga xam ne parce que yow da lay leer ne kon yow boo ko gisoon mu leer yow gis nga ko war koo jéebaane war koo wax doo ko wax da nga koy bàyyi loolu ci biir léegi nag bu ëllëgee ngeen di pañante ay baati mbëbb voilà nga naan ko yow ba nga ma gisee waxoo ma ko maanaam nga naan ko wala waxoon naa la ko nga naan ko waxoo ma ko ba suñu borom jéppi leen sànni leen ci biir sawara ba génn leen ci li ngeen ne voilà kon nag yaakaar naa ne farlu jot na taxawaay jot na lii jot na fi mu toll mbir maa ngi bëgg ëpp ay loxo ndax lu mel ni kawteef la yaakaar naa ni wax dëgg yàlla lii moom musiba naaru laay la moo xam ne kenn kii ko def nag ab jullit la balaa moo doon murit na leer voilà ab jullit la kan yaakaar naa ne doomu jullit moom la te ñi ci nekkoon ñëpp ay doomu jullit lañ voilà xanaa kay moom dañoo tooñ rek ndax ba nga xamee ne yow lii nga wax dëgg yàlla pourquoi pas nga bàyyi fi xasida Sëñ Tuubaa dem fële nga ànd ak waa soo bis ba la ngeen di def ak yëpp ngeen ànd def ko waaye ayu di ko làqatoo moo tax boo jëlee sa lu bon di ko làqee lu baax yàq nga ko lu mu yàgg suñu borom dana la feeñal dana la weer bëccëgu dara kam mooy lii amul sax ma dem da ñëw voilà kon yaakaar naa ni lii nekk na li nga xam ne ni moom lañ doon indi fii ci 94 Walf Sénégal di leen way di abonné di leen way di partagé di leen way di sem di leen way di commentaire na ngeen jaajëf voilà xalbiloo fiita bil jismi takraru li ano lilo da wa nooru jararu xalbiloo fiita bil jismi takraru li ano lilo da wa nooru jararu xalbiloo fiita bil jismi takraru li ano lilo da wanu jararu kon mi ngi noonu